أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ginnaaw buñ sante yàlla julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu mbokku taseet ak li ko wër di leen ñaanal jàmm ak salaam di jiital suñu nuyoo le magistrat de la ville monsieur le maire Mamadou Thiaw di ko nuyoo di nuyu toute l'équipe municipale ñu am mbégte tey ñu ñëw fii tey rek ci taseet dem seet si Alhaji Badara Mbow di ko ñaanal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fii di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi noonu la ñuy nuyu itam Serigne Djili Mbacke mu maam Thierno di ko ñaanal bu baax a baax noonu la ñuy nuyu itam chef de village yi fi nekk yëpp waaye itam di nuyu 51 villages bu commune de Tassette te nag mbokk yi ñu bëgg a waxtaan ak kilifa gi xam ngeen dafa bàyyikoo ci dëkk bu sell ba ñu koy ñaanal waaye itam di ko sàkku ci ñoom ñaan ci njaboot gi ak mboolem Tassette tey ñu war ko dénk suñu micro wax ak waa Tassette waaye itam wax ak mbokkam yi wax ak am di jàmm yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi lay nuyu di la dalal di la daloo aussi di la ñaanal ci sa site bi nga xam ne ubbi nga ko te ngay doomu dëkk bi nekk fi war a xamal àddina li Tassette di dund nag bala ma ciy dugg damay wax ni alhamdulillahi rabbil alamin sant sama ñaari waajur sant maam Thierno Birahim Mbacke li nga xam ne mooy sama wasila ginnaaw bi ma santee ñooñu nag damay ñëw pour sant waa dëkk bi di sant waa commune bi yépp mboolem kuy yeewoo ci commune bi maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal la ma ñaan mag bu ci yàlla nungoo dara yàlla naa ko bokk ak ñoom di ñaanal aussi monsieur le maire moomu nga ubbee di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax parce que dafa jara ñaanal parce que lu tax dafa jara ñaanal mooy maanaam dafa falu ci dëkk bi te faale waa dëkk bi kuy mag xam na sa cër xam na li war ci yow ku fiy gune xam na li war ci yow te it bu fekkee ni man damay wax dëgg rek te jóge màkk te fen waruma li ma gis lay wax te li ma gis dara du ko dindi mooy Mamadou Thiaw buñ ko ñaanalee suñu bopp lañ ñaanal pourquoi may wax loolu man compté naa presque 300 emplois direct yoo xam ni ñu ngi ci dëkk bi di suñuy doom te boo légee bu leen jëlul woon ñu ngi ci dëkk bi di taxawaalu di def lu dul noonu Tassette it ku fi ñëw 2004 ba suñu jonni tey 2014 bi mu ko jëlee ak léegi nga xool Tassette di nga gis ni la ko Macky Sall doon jox di ko koy wax yóbbu ko Tassette ëgsi na ci ñun te moo tax man du ma gërëm ku defalul dara li 2014 bi mu joree commune ba 2023 bi may wax ak yow ku dugg Tassette xam ni Tassette am na kilifa ñaareel bi mooy lépp lu war ci commune bi su ko déggee xar na ci tànk tubéyam di ko def parce que man en dehors lii may wax ak yow man conseil municipal la nekk may saytu mbiru càmm ak mbay mi bon xam naa lan la ciy def ginnaaw ba it conseil technique am la xam naa li muy natt di ko yóbbu ci dëkk yi parce que bi may nekkee man nekkoon naa conseil municipal de 2004 ba 2014 donc bu ma nekkaatee conseil 2014 ba 2023 mën na maa expliquer dara mooy maanaam gis naa ni 2014 ba fii may wax ak yow de avancement am na Tassette te lii may wax c'est vérifiable lépp li nga xam ni li santoon nañ ko ci liggéey def na ci 90% mooy électrification rurale en éducation ak santé tabax nañu ay poste de santé ñaari poste de santé ba ñetti poste de santé tabax na ko jënd na ambulance Tassette fekkoon na Tassette sonnoon nañ ci wàllu ambulance amul école bu ñu miiréwul fii ci commune bi maanaam électrification rurale defe naa ni ku xamoon Tassette bennum Tassette siège
li ñuy wax mooy seetu dëkk bi moom la ñu jëloon seetu bi wekkal ko nit ñi ñu di ko xool mais beneen dëkk bu ñu bëggee glace bu ñu bëggee charger seen portable danañu dox ay 7 kilomètres pour ñëw Tassette bésu altine pour ñëw di charger ay portable donc man waxuma lu ma fentalu ma ko lim fi def laa wax li nga xam ne muy poy xale yi muy air stade defe naa ni commune bi ñu nekk amoon nañu ministre bu fi nekk arrondissement bi ñu nekk mais xam naa ne ñun de ab directeur la ñu yor wante directeur bi tabaxal nañu stade boo xam ne jar na 300 millions xale yi di ci fo bonne santé bi bu dee dox mbay mi di dox maanaam éducation bi di dox élevage bi di dox suñu góor loolu tuuti mën nañu def li may wax nag du malgré sama kaala moo tax ma di ko wax dama nekk citoyen ci dëkk bi nekk ci ñuy développer dëkk bi di ko xelal aussi ci wàllu li muy def te li ma koy xelal maa ngi koy gis mu di ko pratiquer ba fii may wax ak yow y a presque plus de 600 ay potolampe ah mi ngi ko gaaree ci commune bi pour samp ko ci dëkk yokk ko ci électrification rurale bi donc mi ngi liggéey boo xam ni bu mucc ayib la ñaareel bi mooy ñun ñi nga xam ni aussi ay mag la ñu nekk fi defe naa ni li mu fi yóbbu ci ay màkka mat nañu 17 personnes si je ne me trompe pas te benn mbokkam laa ci gis te ñoo bokk ndey ak bàyyi ki mu ci yóbbu kooku bu ko deful woon sax ñu ni ko def ko ah donc li mu ñu defal suñ ko waxul nag dañoo soxor te man yàlla bindewuma ku soxor bind na ma nag ak naag bañ wante bañ gi may bañit boo defee lu baax ma wax ko man bañuma kenn ci politique mais dama bëgg nit bu dee def aussi nga di ko wax waa góor donc ñun de am nañu mbégte ci moom ñi ngi koy gërëm ñu ngi koy sant ñi ngi koy ñaanal aussi charge bi ko yàlla teg ci Tassette yàlla na ko eggale ak jàmm yàlla may ko moyen bu mu ko defee ba nga xam ne dina egg ak jàmm yéen ñi di ay rakam aussi ñi di ay rakam nekk fii nañu jéem a xool ci moom man bañuma comme li ma la expliqué woon man bañuma koo xam ni dafa ñëw pour jël ci alalu dëkk bi mais ba mu ñëwee dafa changé couleur yi dëkk bi defaraat seen kër ba nit ñi xale yi ci seen bopp di roy ci këram di defar ay étage bu njëkk ku terrasse Tassette rek da nga naan rafet naa kër léegi étage la xale yi di visé donc koom-koom a ngi ci dëkk bi te loolu lañ doon séntu ci moom gis nañ ñu gis na aussi tam yaa ngi ci wàllu développement bi. gis nañ aussi jéego yi muy def loolu yoon yi ñëwal ci loolu. waaw bon bi ñu ñëwee Sipane dëkk la bu enclavé bu amoon problème Pamène dëkk la bu enclavé bu amoon problème Gelor marché la boo xam ne marché bu ñëpp bëggoon la bu mercredi ñëpp a fay dem yaakaar naa ni yoon yooyu amul benn boo ci xam ne fi mu nekk bu dee taw sañuloo taal sa oto mbaa sa moto mbaa nga takk sa seret nga dem amul dara lu lay tënk defaraat na yoon yi am nañu presque Kër Ma Lamine Ndiaye ak Tassette ça fait presque 14 kilomètres ou plus am na 14 kilomètres yoo xam ne 15 kilomètres yoo xam ne Kër Ma Lamine Ndiaye dëkk bu enclavé la mu dem ba defaral na leen benn piste boo xam ne extraordinaire ñu nga ca nekk di kenn ku xëyee waa dëkk bu ku xëy bëgg a dugg ci marché amoo problème amoo doo xool looy def da ngay xëy dem facilement. zone Mbousnakh aussi yaakaar naa ni ku fa dem man dama bëggoon sax ñu ànd moom mu jël la ci sa site bi yow nga ànd ak moom dem nga li may wax ni ñu dem vérifier ko ndax duñ ko gis. tey yaakaar naa ne man bi ma fiy jógee di dem Màkka budget bi mu wote c'était 400 millions pour mu jëlee ko waat Mbousnakh indi ko Tassette te déjà man avant may dem Màkka wote nañ ko ba pare léegi Mbousnakh foo ca bëgg a dem boo yoree sa Jakarta amul wengulu amul leneen da ngay dawal comme ku nekk biir Thiès di taxi donc man ku xam lenn loo xam ne lii li may wax du dëgg taalal sa oto nga ñëw ak journaliste bu mu nekk nga ñëw li may wax may yóbbu la ba ci site yi ni la mi ngi nii bëgg naa it loolu ngay waxtaane soo demee boo tasee nit koo xam ni politicien taxu koo jóg wala bëgg a falu jëlee ko fi bëgg fee toog taxu koo jóg amali ma la nga dem ci ñooñu nga laaj de
parce que dëkk bu nekk day am représentant am responsable am koo xam ni moom gisul dara lu baax mais nag ku gis lu baax wax ne war a wax ni baax dama bëgg boo jógee ci loolu man mbay mi ma saytu aussi ma wax la ci parce que boo demee Tassette Peulh amoon na xur bu fi nekk boo xam ne ndox rek moo fa doon taa indi na ko ba Tassette Peulh nawet noor ak nawet dañuy liggéey gas nañ fay forage defal leen fa ay plaques solaires ñuy liggéey boo fa jógee Pouta Ndof am na ko ah boo fa jógee boo demee ba Mbusnaax nga woo Saliou Jonn mu yóbbu la ca forage ba ñu fa gas bon man waxuma ni bu ko nit bañ loolu sa problème la ah mais man li ñu ko sasoon ci Tassette ni ko liggéeyal vraiment man maa ngi gis ni mi ngi koy def ubbi na fi clinique vétérinaire bi ma fiy jógee itam dem na ci càmm gi def 16 millions ci Galle Ayna bi pour ñu defar réparer Galle Ayna bi defar leen fa magasin ak fu fajkat yi mën a toog di faj bon tabax na mairie mënoon naa réparer bi ñu nekkoon mënoon na réparer mairie bi R+2 la ñu defar donc Tassette am na beneen couleur man li ma lay wax nii faruma ak moom pour di ko fental ay wax dama lay wax loo xam ne bu ñu jógee nu waaxu dem fa te nit nag boo ko sasee mu di la liggéeyal la ba pare defal la lu baax ba pare la nga ko santoon mu di ko def da nga war a ŋàbb sa làmmeñ nag nga di ko wax ni ko jërëjëf ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy ñaanal di ñaanal njabootam di ñaan yàlla gën koo may kartan bi mu am ba di ko def képp ku fi mën a nekk ci réew mi ni te àndoo ak moom boo ñëwee xaban fii boo koy yenu boole waale ma ci boo koy daaneel boole waale ma ci. tey boobu message bi ngay adressé ndaw ñi. waaw pour li nga xis sa lim fi yëpp te investisseur yi. waaw war ko sàmm. waaw ko man li may conseiller ndaw yi mooy ñu bañ a def politique gu ni ñëw naan leen kii defu fi dara mais lim fi def nan ko sàmm ba boo lëgee ki si biir bu doyaloon bay dem bu dikkee ki koy remplacer day croisé waat ca loola mais du ñu delluwaat ginnaaw di defaraat te xale yi seen vie ñun jeexal nañ li ñu man mooy encadrer ak wax leen lu baax te gis naa ni site bi aussi su fekkee ni Mamadou Thiaw topp na ko lépp lu fi nekkati comme réalisation desu ko werante kenn du ko werante danañu dem ba gis ni ñun kat am nañu ay xale ñii ngi méngu ci wàllu média ñii ngi ci nangam ñii ngi ci nangam bon ñoom bu ñu média ñëwee waxal fii loo xam ne du dëgg suñuy média ñëw dindi ko ah yéen itam ñu ngi leen di ñaanal de toute façon man daal ak ku bëgg a mel ni man maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm maa ngi koy ñaanal aussi mu gën a xoolaat gën a defaraat parce que man na ko yàlla dina ko gën a man loolu yàlla na ko yàlla jàppale ba mu def. nga jóge ci dëkk bu sell ba nag ñëw ci loolu nga xamante ne dangaa ziyaare ji woon gan bi sallallahu alayhi wa sallam tey nga toog sa kër te lan nga yëg. lan laa yëg dama kontaan parce que bëgg a dem Màkka taxul a dem Màkka dafa am woote suñu borom te woote suñu borom bi ma yàlla wooyee man dama la ni maire bii nekk Tassette jox na ma ñaari yoon billet daaw jox na ma billet problème âge moo ma téye manoon na ko jox frère am boobu mu delluwaat bii génn mu joxaat ma ko ni ma demal bi ma demee li ma jëkk a ñaan mooy ñaanal gox bi lépp lu ma fiy jële ci lu baax yàlla naa ko bokk ak waa Xabaan loolu mooy sama premier ñaan te ñaan googu ma ñaan yàlla dina ma ko defal ma ñaanal ndaw yi parce que ñaanal say ndaw mooy defar sa dëkk ma bëgg ndaw yi bu leen kenn waxati nañu ubbi seeni bët ñu xool su fekkee ni li ñuy xool gis nañu ni lii Père Badara di wax du dëgg bu ci kenn osé di ma ruus woo ma ni ma li nga wax du dëgg man dinaa la yóbbu ba woon la ni la li may wax mi ngi nii parce que maire mënoon na maa defal te kenn du ko xam parce que bu ma ko ne woon jox ma milliard su ko yoree dina ma ko jox mais loolu taxul woon ñu falu xam nga lu ñu taxoon a falu soxlay doom aadama yi
dégg nga bon nanu bokk ñun ñëpp ñaanal ko daal te xam ni mag moom loo yokk ci darajaam xam na ko loo wàññi ci darajaam xam na ko lépp lu nit def nag fii ci man sama diggante ak moom danga ko caa jàppale wante fekk na xalaat na ko xam naa ni daal li ma koy ñaanal mooy njaboot bu barkeel maire daal ñaanal naa ko te ñaanal naa ko fa ma demoon yéen ñii di samay doom it lii nga sos ñaan naa ci yàlla jëmale ko kanam yàlla jëmale ko kanam bu baax maa ngi lay boole ak maire itam ba maire xam ni média bii ci commune bi la dëkk parloo taxu koo jóg te réalisation yi muy def wërta ump nit ñi te doomi dëkk bi moo ko war a bind doomi dëkk bi moo ko war a enregistré kuñ ko waxati nga gëm ko mais jàmbur su ñëwee nga fay ko wala nga woo ko mu bëgg a yàq nit mën naa yàq nit ki te fekk bindoowul noonu ñun ñii ay mag lañu responsabilité bu fi nit am naa fi bu ni toll yàlla cërale na ma ko bon su ma toogee ba ni la maire liggéey na lu dëggu la ci man bariwuma lu may tagg nit lu may wax ci nit lu dul dëgg lii ma wax itam képp dama lay ñaan képp ku ko weddi na nga ko jokkale ak man ma dem mbooleem li ma fi lim ma yóbbu la ba ci moom waaw xam naa ni daal maire yëpp suñu meloon ni moom Macky Sall bu demee ba am juróomi at bu dellu si waatee nit ñi dañ koy fal parce que mi ngi déglu askanam mi ngi liggéey ak askanam lu mu for dina ko indi te it man bu ma waxalee yàlla heure bu ma ko wooyee wuyu na ma te konteel naa la ni ku la defaral say ndaw ku jàppale say ndaw mi ngi lay jàppale te it li ma la wax ni la man compté naa 300 personnes yoo xam ne kër gu nekk am na lu fay dugg bu weer dee ah sans compter dañoo woo ñu ñëw mu ne sa njaayum carte mi ñuy jaay bu leen ko méngale ak politique su sama alali bopp nag maa ko moom wala lu jóge ci politique su ngeen koy séddale ku farul ak yéen bu leen ko jox mais bu suukari koor dëkk bu ngeen dem di ko joxe bu leen xool ki ci caw la far wala teel a faral joxe leen ko ca dëkk ba loolu moo ma war te dama koy jox ni tabaski képp ku ngeen dégg ma di ko jox bu leen ma yedd li wérte wóor ku ko war a am laa koy jox bi ma fiy jóge man wote nañu presque lu mat 800 millions yoo xam ne war nañ koo def ci commune te man bu defee lu mu wër te def dama naan ko li nga def du noonu de mais mi ngi liggéey ku la ko wax mi ngi liggéey ku la ko waxul mi ngi liggéey te lii ma la limal lu leer nañ la taseet gi bu ñu toogee fii ak quelques mois yëgul sax yàggatul dara Senelec moo retardé affaire mi mais taseet nit waratul woon na toog foo xam ni lumière tàkku fa li ma lay wax itam na nga jaar fële nga photo poto lampe yi ñu ngi ca mairie bu bees bi nga photo ko nga xool ko nga boole waale ko. waaye dina am lu ñu laaj lu tuuti loo xamante ne lu am solo la ci diwaanu Pamène. Gis nañ fi Pamène 1 fii am na courant fii amul courant yan leeral nga mën a indil nit ñi ci loolu. waaw li ma ciy indi mooy féppay am courant. man maire bi mu yóbbu courant bi waxtaan naa ak man bu baax ba ñu xam ni ku jël ay dëkk di ko fekk Pamène nga may leen courant léegi jokkalante mooy des. macha allah sa xel mën naa dal defe naa sos moo metti wante jokkal ku nekk laal sa loxo morom bu ngeen xëccee dina ëgsi gis nga Jeleng ngay ngent Pamène amoo yi bu fekkee ni maire yàlla may na ko wér-gu-yaram bu soobee yàlla bala ñu fiy toog bañ naan élection locale présidentielle ñëw na fépp dinañ tàkk quoi te wax naa la ni la Pamène du dëkk bu am taux électoral bu ñuy wax bu ñuy campagne bon courant bu ñu demee ba sippi ko di fa def courant bu ñëw ànd foofu buñ la nee ñëpp dinañ am war nga ko gëm ñëppay am courant biir Pamène amoo bu fa nekk dina am courant te it du am na projet beneen boo xam ne dama koy fàtte mooy projet ndox mi ban kër moo amul ndox fi
man maa yoroon ndox mi ci Ndiosmone Palmarin ah mais dama la ni fa ma yemoon def na 100 fois 1000 fois la ma fi def parce que fi mu nekk demal ci dëkk nga laaj kër gu amul robinet boo amul ñaar am nga ñett ci biir kër yi bon ndox moom kenn waxatu courant defe naa ni li ñu fi dese ciy dëkk bu nu yàlla dimbalee lu mu néew néew bu ñu fi defaatee 6 mois dañ naan ñaari dëkk moo nu des ci yu amul courant bon soo bëggee itam mën naay wax ci ay réalisation yu bari yoo xam ni ci social boo xam ne mi ngi koy def digganteem ak nit ñi te buggul ku ko xam buggul ku ko wax mooy am biir liggéey yi muy liggéey kenn ku ci nekk ci xale yi dalaa wax xamal ni la ñun duñu ay noon bu weer deetee dañ lay fay fa nga nekk yëkkati ci donte 50 000 francs la nga dugg ci mag ñi ci dëkk bi nga jox leen ko te bu leen ko def di ci wut aw carte bu leen ko def di ci wut ku leen woteel mais man toog naa mu ni leen yéen ñii kenn kuñ ci yabal ci sa dëkk nga dem fa buy wuti carte doo am dara parce que lu ñu leen fay ngeen lekk ko bàyyi nit ñi ah donc waxuma la loolu mais dëj bu amee kenn gis ko mu dem mais amul dëj jàng ngénte céet bu am ci dëkk bi enveloppe am dem na loolu du social bon ñun daal enfin bu ma toogee di wax mën nañuy wax fii ba ngoon jot ci ay réalisation mais li ma wér te wóor daal mooy bopp bu am barke la nopp yi dégg ndigal la cay sax waaw ñu ngi koy gërëm duñ ko gërëm sax dañ koy ñaanal charge bii mu nekk yàlla jàppale ko ci bay tënk yi nga xam ne am na ko yoo xam ne ay tënk-tënk la yàlla dindil ko ba mu set wit teg ko ci yoon bu baax gën a baax bi mu nekk tey lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax say soppe li may wax samay soppe daal mooy yéen surtout yéen samay doom ngeen topp leen maire ngeen ànd ak moom parce que loo nekkul dongoom doo nekk sëriñam te bu ngeen ko toppee di xam fi mu toll bis bu demee bay doyal bay dem ña koy remplacer dañuy ñëw continuer mais soo fi nekkee muy def lu baax ngay jël suuf di ko ci xëpp ñun kenn ko dof fii nekku fi boo ko dee yàq fekk ñun li ñuy gis xam nañ ni lu ko tane nekku fi te boo ko fi jëlee gisuñu lu ko fi remplacer dañ koy topp rek ba kera ñuy dee te dama laa wax léegi ni la toll nañu foo xam ne ku ko song di nga songaale ñu bari bon préwaral ni man maa ngi song maire mais mbër la moo xam ne côté yëpp la ma ne bon xale yi yéen lay wax sa média bi ak leneen mais boo dee def média bi ba yàgg itam gis njariñ ci biir dëkk bi loo xam ne ñu dina demal ni ko lii kat bu nu ko àndee def wala bu ma ko waxee dina feeñ man bu ma ko yëgee di nga ko fekki bu dee PND la bu dee feneen la di nga ko fekki mu interviewé ko mu wax la ca la mu xam nga dem foofa liggéey bëgg naa daal lii nga xam ne yaa ngi ko taxawal Tassette maire gis ko respecté ko ànd ceeg yow ba fi mu bëgg waxuma la nga politique mais boo politiquee da ngay far te boo faree dootoo wax dëgg ma bëgg li may wax nii bul far ak ñun na nga dem mbooleem lu ma fi wax na nga ko vérifier soobee yàlla góorgóorlu leen Tassette moom avancé rek lay def dootu reculer parce que maam Thierno nee na ma caw tànk mi ngi def lii muy def Tassette ma ne mu ne ma dina fi naqaree jël te billet màkk boobu ma jox bis ba ma ko joxee ba ma ko laata ubbi ci enveloppe ba ma ko defal maam Thierno daa ñëw ma teg ko ci loxoom keroog Mbuur la waroon a dem mais daa jaar si Tassette ngir loolu bi mu ñëwee daf ma ni caw joxu la billet màkk bi man la ko jox parce que bu la yóbboo ma yóbbu la bon bu jëlee xaalisam di la yóbbu man la ko may joxu la ko bi may dem màkk sëñ Jili Mbàkke doomam bi mu wàcc Tassette moo taal otoom yóbbu ba ma egg aéroport mu dugal ma avion ma dem aji bi may ñibbisi 9h laa ko waxoon mu ñëw 4h laa atterrir Dakar Diass 9h ba 4h ba 16h mi ngi Diass di ma xaar bi ma ñëwee moo ma dugalaat ci otoom ba yóbbu ma ci sama kër papa ma wàcc
mu ñaanal ma ñaanal ko ñu tàggale ko mais daal ci ndigal laa nekk te ndigal li ma sant mooy ma ànd ak moom te dinaa ànd ak moom tax ne maam Thierno moo ma sant ndigal loolu sam papa bi ma jur aussi moo ma sant ma ànd ak moom bon man li ma war mooy ni ma te it moom nungu na ni magam la parce que ku ma xam ca conseil municipal xam nga ni lu mu war a def duma ko ci yërëm dama koy wax mu def bon yéen nag gis-gis yi bu ngeen xaaree ba ñun màggat yi ñu dem te yéen organiser wu leen seen bopp ànd ak moom damay yaakaar ni yéen a ngi tardé seen bopp parce que bis bu ngeen bëggee dem da ngeen di tardé dootu leen mën a ànd jërë ngeen a jëf maa ngi leen di sant di leen gërëm di ko ñaanal bu baax a baax a baax voilà mbokk yi taseet ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen jaajëfal ñu am mbégte rek dégg ngeen kàddu yi kilifa bi yëkkati ginnaaw nag bu mu jógee ca fu sell ga fu tedd ga di makkatal mukaram mu wax fi nag ak wax yoo xamante ne wax yu am solo la maanaam mu seede digganteem ak muy àndal muy le magistrat de la ville monsieur le maire Mamadou Thiaw ñu ngi koy nuyuwaat au passage mu wax fi lu am solo wax na ci ay réalisation wax na ci tolluwaayu dëkk bi waaye tam soñ na ndaw ñi ci dëkk bi ndax nag mag la ci dëkk bi xam fi lu bëri nag fekke fi lu bëri kon li mu wax yëpp dégg ngeen ko li mu wax yëpp ay firnde la ci ay seede la ndax nag ki ñu fi teg tey di le maire am na lu muy def lu am solo man mën naa ci seede lu bëri li mu wax ci courant bi ci niveau de Pamène gis naa ko waaye nag li ma gën a neex ci courant bi Pamène ndax waa Pamène dañ may interpeller saa su ne lan moo tax amuñu courant mu wax ci lu am solo mooy mu joxe di daje xamal leen ne ñëpp dinañ am courant mooy Jeleng di les hameaux de Pamène ndax bu ñu waxee Pamène 1 xam na hameaux yi bu baax a baax moom ma gën a xam Pamène bu baax kon yéen waa Pamène aussi ñu ngi leen di dalal ñu ngi dalal seeni xel bu baax a baax xam ne li ngeen di jooy léegi mu saafaro mooy wàllu courant bi ndax nag courant nécessité la ñëpp a ko soxla muy Jeleng muy ngay muy Ngent ñëpp dañ ci jot waaye itam wax lu am solo di wàllu yoon yi Mbousnakh man dama jóg di dem Mbousnakh le 16 janvier ma jaare ko Ngoundiane suñu oto ngiro ñuy puus parce que ma dal yàqu ki ma àndal ci oto bi mu ngi ànd ak monsieur le maire Mamadou Thiaw ma ne ko gis ngeen li may waxtaan yëpp ci yoon yi yàlla dogal aussi ma demaat fa le 27 janvier ba yor moto ma am jafe-jafe ginnaaw nag ci Korité bi nag ma jëlaat moto ma jaar fa ma gis mu taw feexe lool mu am solo lool ndax liggéey bu am solo bi ñu fay def liggéey boobu nag fas yéene nañ ko topp bu baax a baax ñu ngi diggante ak ñi yor liggéey bi gis nañ ne jéego am na te jéego bu amee tam ñëpp day nangu ne jéego am na ndax nag weddi gis bokku ci kon jéego yooyu dañuy waxaat le maire ak équipe municipale na gën a yaatu ndax nag dama koy faral di wax mooy wàllu yoon wàllu ndox wàllu leneen au-delà ngay nekk njiit di ko def mais jaamu yàlla la ndax boo génnee àdduna fii lay ñuy nekk di ko seede waaye tam yiw yooyu suñu borom da la koy warsegal kon képp ku ànd ak le maire li nga koy war a diggal mooy na gën a farlu waaye tam gën a jege askanam gën a déglu askanam aussi ndax loolu da ci am solo bu baax a baax yow aussi ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la gën a talal suñu loxo itam Salam TV ak équipe am yëpp ñu lay talal suñu loxo tey mën nañu wax ne yaa ñu fi nekkal yaay suñu kilifa ca Pamène yaay suñu kilifa fii ci Tassette kon lépp sa loxo lañ koy bàyyi foo ñu joxoñ baaraam itam waxal ak diw bul wax lii bul def lii ñun loolu ñun dañ koy déglu bu baax bàyyi ko xel bu baax a baax kon ñu ngi lay ñaanal la nga jëlee fale ca makkatal mukaram ñaanal ko askan yàlla na ko yàlla nangu yàlla na la fi yàlla bàyyi bu baax a baax kon dañuy kon rek ndax suñ moor mu ngi fi suñu wolore la dinañ ko déglu suñu micro aussi mu am kàddu yi mu ci yëkkati incha allahu taala